والسلام على من لا نبي بعده وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكي جنا بن سنت يالله جولي شي نبي صلى الله عليه وسلم نيغي لين دي نيون نيب دي جيتال سي نيو بي امام الدك بي موم ميغا خامني مو جيت دين جي سي دك بي دي سي تيغي تام بوروم دك بي mom mi jité wa dekk bi way mustafa ñu la nuyu baax ta dina jox sa waccu way fa tabarakallahu di ñaan yalla li nga xamne yalla mo leen ko tek te moy njidi yalla dimbalal leen ci deheural leen ci ngeen am ci ndam ndam ba faw ngeen am ci ndam tay am ci ndam ëlëk ci kanam yalla suñu borom ndax njit dafa metti di nuyu tam wa daaira bi président daaira bi ak ñi top ci kawam ñep ñu leen di nuyu bu baax di leen xassal nuyo ñom ñi nga xamne ño sos li ci dekk bi di nuyu itam mbollem daaira yu fi nek moy daaira ñeseen yi ñu leen di nuyu bu baax ñom itam di leen xassal nuyo ak daaira mouride yi fi nek ak mbollem daaira yi fi nek dawaair yep ñu ngi leen di nuyu bax di leen ko xassal nuyu bo di leen xassal nuyu di nuyu wa dekk bi yeb goor jigen ndaw ak mag nuyu dekk bi mom tek nañ ko ci loxol borom dekk rek bu ko defé dana joti di xassal nuyu itam serigne abdourahmane touré keur jangu mom mi nga xamne mo jité fédération bi fédération rip sabakh sandial comme niñ koy waxé Seigne Abdourahmane ñu lay xassal nuyo yak ñi nga andal ñep bayeko kër jangu di ci xassal itam Cheikh Gay Cheikh Diane Gay mu nekk ku am solo ci fédération bi bo xam ci tol ya la wala lepp lu jëm ci dëkk ba Daru Salaam fa tabarakallah di ñaan itam taxaway bi yag lool ndax yow li nga nekk man nga ko lool mat nga ko man nga ko bole nga yoy yep mat nga ko man nga ko sa kaddu da fay sax Seigne Omar Ndaw buñ dégg sa kaddu fi ak ñu dégg ko fenen fuñ nekk ñun ak fuñ nekkul mo fa am yow señu man daw kep mo ne ci yow mo tax sa kaddu da fay sax señ bi mëno wax lu genn señ bi ah dégg guñ ko dé té yaakar nañ ni duñ ko dégg xonaane man mi ko man dama ko wax rek way ñi fi tok ñepp di seul señu man daw sédé nañ ko ñi fi tok ñepp di ay talibé wala ñu yagg la dégg sédé nañ ko kon lool dañ lay ñaanal mu yagg yantafi at-talib bil matlubi bi qadri raf' ash-shayqi bil qulubi motax lo am jombula waaw lo am jombula ñu lay tuddé ay gamu fa tabarakallahu day gënd yok rek lo am jombula touré señ moko wax yantafi at-talib bil matlubi bi qadri raf' ash-shayqi bil qulubi waaw mu ne talibé dana jëriñu ci ñam señ moy matlub serigne moy matlub way fona qana matlub mat matlubul a'zam kok mom du serigne mom kok ëpp na serigne serigne matlub la way matlub bi dafa nek matlubul asqar suñ téggé ka tax nga jog ndax bi ngay japp serigne serigne bi taxul yar ci mom ka nga jëm koko tax nga japp ko kokoy matlubul a'zam wa kon fa tabarakallah talibé dana jëriñu ci sëriñum sëriñ bi mo ne ci kem nim yëkëti jey sëriñum ci xolam wa kon nak lu feñ ci ñun nañ ko délo sëriñ bi kullu ma hasaltahu min barakat fa a'taqid an faydahu min da'wat sëriñ mo ne lepp lo xam ci barki fasal na rek faydu lay bëbb ci ñaanu sëriñ bi mo faax ci wa da xam nga terang yi ngay dajje ci aduna muy yow ak kep ku aju ci serigne bi wala ku aju ci serigne bum jappé terang yoy dara ci lako serigne bi fagul parce que señ ñoon daw mo ñu waxon né dara jay serigne la jay feñ ci zahir koku ndesit la ci serigne bi ya ngay deglu wax ji mu né dara jay serigne la jay feñ ci zahir lool ndesit la ci serigne bi ndesit nak ñaar rek ben nga gis koko jox ba nga xappi ko rek
kon nga xamne lu terang yi bari bari ci aduna ak lum fi manta tollu lañu serigne bi fagul ëlëk moko po doole way kat bi waxnako legi mu ne kuy contre serigne xana dafa jangul maida waaw xam nak lan la ci djublu amna lu mako fogg nak ndaw mané amna lu mako fogg nak nga ne ku contre serigne xana dafa jangul maida nga ne bu ko jange xamne warna waaw lol ko gagalé fogna ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilat wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun bo jile wabtagu ilayhi wasilata kon mu nek lu war de ngok tabarakallah mo ra wuy duguna ma lol wa kon señ abdourahman tabarakallah ñu ngi lay xassal nuyo te itam di rafet lu kaddu yi rafet lu nañ ko lol comme niñ ko dan rafet lo ndax sa kaddu limay wax rek sa kaddu mu da fay sax suñu mo ndaw ndax suñu mo ndaw rek ngay wax waaw lim bindi ngay wax mom ngay sante njibotam ngay sante waaw ñu ngi xassal nuyo itam serif diko jox waccu wayam ñu ko jox ñu la jox sa waccu way di lo xolé sa mam sayyidi wujur sallallahu alaihi wasallam mom mi nga xamne lepp mom la ñu ngi nuyu itam suñu bay bay modou diko jox waccu wayam diko ziar bax mom itam fu mbiram señ mo ndaw yëngatu mu nga ku bëgg bayam sayyid haji mo ndaw la ñu lay nuyu bu baax te di la jox sa waccu way gannaaw lolu kon bañ nuyu ñepp ñu ngi wax rek ne suñu kaddu yi ñu yëgeati kaddu ya ndigal la joge ci suñu serigne muttabano bashir fogna ne li yag nañ ko def ci dekk bi lu ñu mel waye ta maay nuyu wa yaal gis na len fi ñum ablaye ñum tafature ñu len nuyu bax wa yaal yeb wa ki dekk bi leyen dama joom mané wa yaal wa leyen mustafa abdullahi ak señ dara wa dekk ba wa yaal mu ngok kon joomo fa melni borom jangat bu magul señ dara siar na la borom ñaari jëfari mu ngok kon su ko defé ñi fi wara tuddat tay ñep yag nañ leen fi tuddu waye kon daf di mbax buñ dajewé serigne bi joxe ndigal ne ñim andat nañ leen tuddu ne ñi lañ andat kon nak ndigal buñ la digalé ta nga nek ko xamné talibé rek nga dara warul la lu jëfé ndigal la kon mom kenn du len ko présenter mom mo ne ci bop yoon bi ndax ñun ñi ñew fi ñepp moñu yëgal mom lañ andat mom lañ ñëwal moy serigne mujtaba akit mu ngi and ak magam serigne ibrahima ndaw mi mu serigne muntaha yag ngeen ko fi gis mo tok ni yeex na ñew nak waye danaka mo nona tok ndax xamna ne ngant rek la waye bëgg lu baax ak bëgg mamam ak xir ci mbi liggeyal mamam kesse moko indi waye bu togo nit kenn duko yedd ndax yag na ko tewé kon su mënul dañ ko jéggal ndax ngant mom ku xam wala ku baax ku ne dana nangu ngant moy serigne ibrahima ñu lay jox sa waccu way mu ngi and ak rakam serigne abdullah mom kenn du len ko présenter légui tay rek mom ñep xamne mu ngi fi moy borom gram bu rafet boble serigne abdullah no bashir mu ngi and tam rakam serigne musa ndaw mu seydi muntaha mo tok ni le borom xam xam bu mag la fa tabarakallah xamna du ñak dana yëgeati kaddu yum denk mboro mi fa tabarakallah comme ni ko serigne bi defé ci programme yëpp mu ngi and ak rakam serigne bashir ndaw makki mu ngi and ak rakam mom itam borom xam xam maga mag la mom ko mom mom baharu la mom geej la mu ngi and ak itam rakam serigne makki yu ndaw bashir ak rakam serigne taha ndaw bashir ak sidi lamine ndaw bashir mu ngi and ak itam cheikh bashir dieng mu araji babakar sadiq mu ngi and ak abib dieng ak baye bass dieng ñegen dal ken desuf ñep ñew nañ fa tabarakallah mu ngi and ak itam cheikh omar dia ak alaji dia sama oustad bu baax bobule fa tabarakallah ak ñi and ak joge dar salam yep mu ngi and ak itam serigne nour dem doomu
badian aji fat sey taw cheikh seydou sadio mandaw bu jigen yalla fi yag lol te am jam serigne nour dem tabarakallah momitam xam ngeen ko ci asmaou muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla may ko ci khas ndax bayam moko dan jangal seydou sadio mandaw bu seydou sadio mandaw dan gam wala mu joge wan julli xet ba duggu negam dana lim turu yentibi sallallahu alaihi wasallam bam jeex serigne bi lum xame joko ngir kontan ci fa tabarakallah serigne nour dem nak lolou yalla dimbali nako mu don ko ci bayam ne momitam nagn ko ri baye xel bu bax fa tabarakallah ndax limi tuddu ci tante bi gannaaw la ilaha illallah ni tuddu lu gopu dole lolou ñu baye ko xel kon su ko defee ñooñu la serigne bi andat baye ko ci hadra ba baye ko fa ndigal waye baye ko wuñ fa perdi baye ko wuñ fa te taxul ñu fi tok ñak kilifa indi won ñu fi perdi indi won ñu fi tanki ndigal lañ joggé mu taggu ak kilifa am comme niko seigne abdourahmane waxé lu rek nu la démé kon fa tabarakallah ñu ngi bëgg guddal te du ko jar waye nak ki woyem seigne daw so way fa tabarakallah dugunuma lol amna solo lol waaw fonane kenn ke lo wax ci woyu ñëk bi sax nga né bu féké né du non nañ la ne ñu jang la ñu jangar la way fa na ne kenn dula jangal de mi waxe werna hein wa kay ngene bo jume nañ la jajju fa na duñ la jajju ndax li nga wax fat barakallahu lepp jubna jumo de wa neex na lol jaar na yoon lol xam nga woy dafa yombut wa ta xam na ne khususi la rek yalla mo la dimbalé nga mën ko xam nga dafa bari ño xamne dañ ko contre dañ ko don contre bok di utiliser wa shu'arahu yatba'uhum al-ghawun way nañ jang la ci top alam tara annahum fi kulli wadin wa annahum yaquluna ma la wayna illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa dhakaru allaha katiran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun illa alladhina tabu gog moy tax illa alladhina amanu bok moy tax illa alladhina amanu wa amilus salihat ñuñ bokkuñ ci xam ku melni hasan ibn thabit yunus sallama digal nako nako ngagnal quraysh tek quraysh ngagn nañ ko mu nako ngagnal quraysh hasan ibn thabit ken dana wax ne way wala tagum tag yunus dafa bon nit dana ko wax dakay kon ñi ñi tuddé way kat bo xamné dafa wayé di way ki wayantu di way chaahan wala def yenen way ki way di tag yalla di tag yunus sallallahu alayhi wasallam di wax ci ay wayam yu am di diglé di téré kenn du ko bon lo ndem tek nako ci lo xamné defo won ak sunna wa ndax amna ko xamné mu ngi diglé téré sax da fekk teggu ko ci sunna koku nak dañ koy yobbu ci lahul hadith ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا فوف لا نكاي كلاسي نغو سوكو ديفه غيسغا حسان بوب بيكو يونس عليه السلام ديغالي مو غاني قريش بوكو نا سي غانيام يوي واخنا قريش ن حجوت محمدا برا حنيفا رسول الله سيمته الوفاء كو كندو كونتر نلاكو غاني نين محمد صلى الله عليه وسلم ميغا خامني ku bax la hanif la ku jengale wolif jenen diina juko yalla digulul sel nga wax bi batay shimatuho nak ku jikkom sallallahu alaihi wasallam lan la mune al wafa ku mo yonentab yalla bi nga xamne jikkom matal ko leer hasan ibn sabit tagge nako lolu dem na ba ci mujgi mune faman yahju rasulullah minkum wayamduhu wayansuruhu sawa'u yen mi nga xamne yewulen matulen xamulen jubulen sen ngagne ci yonentab sallallahu alaihi wasallam ak sen tag ko ak sen dimbalé ko moyam kep bu ngeen ko ngagne bu ngeen ko tagge bu ngeen ko dimbalé yalla dimbalé nako ndax nenako inna fatahna laka fathan liyaghfir laka allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan wa yansuraka allah nasran ko boko dimbalé ak boko dimbalé moyam ci mom ndax yalla dimbalé nako ngo ndax mu dole ci nene wa jibril rasulullah fina wa ruhul quds laysa lahu kifaa li ko tagge dox yunus sallam ku melni tahab
bun zuhairu fana kahab bun zuhairu la seigne basiru moy borom banat suadu banat suadu moy ki def qasida bobu hmm ko tagnako ba yunus sallallahu alaihi wasallam simmi yirem simmi mantom jox solal ko kon bu ayon lolou du ko ci fek kon ñu baye ko xel dafa am ben bour tax wax lolou dafa bari ñuko don saboté ci jawna bobu dafa am ben bour dafa am ben wey kat sha'ir bu mak ñew dug ci mom ñew aksi ci mom bimu ñew nuyo mbokk contre ne ko wa bimu ne wa wey kat bi jeex lu mu ko war tontu mën ko inna ay deg waaji dafa aksi ci bour bi nuyo taxaw bour bi ne ko wa wa rek la waxe em ci am arab dañ fasa way kat bi tontu ko ne ko inna bour bi mer mer waaw fas kanamam aj neena genn wala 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 ñu ray ko moy mu genn dem gine dem parce que bour yi bobu dañ ñandi way rek ñuy maye xamna kéro jek wut wala bok manul maye sibna way kat bi mu ne wa way kat bi nako inna mu ne na genn nak wala ñu ray ko moy mu gina dem bimu démé na gaay laaj bour bi nako waaw lan motax ki si ñaari xaraf yow wax nga ko wa mom merul mu tontu la inna nga sansé lu waral lool mu ne wa gima ko wax dama ko don ngañi wa shu'arahu yatba'uhumul ghaawun la ko don wax sel nga mu ne ko waaw ñu ne ko wa inna gima na mu ne inna gima mom dafa ma ngañi innal muluka idha daqalu qaryatan afsaduha lolu mo bëgg wax fa ja'alu a'idata aliya adillatan wa kasarika fa'alun kon su ko rewé ñu jox serigne ibrahima fa tabarakallahu mu sanni kaddu bala mo gëna guddii bismillah serigne mbokki julliji mbokki wa dëkk bi yëpp ñu leen di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen yu mbolam julit ñu fi nekk yëpp di jital ci neew bi imam di neew borom dekk kon mel na ne kep ko yeen ci dekk bi neew nañ la neew gan yi fi ñew joxe ko ci yeneen dekk bayiwun ci kenn ñepp ñi ngi leen di neew fa tabarakallah dabaay di fi ñew yeb bari nañ waye neew la ñew kon dal kep ko ne ci tante bi te nekk julit ñu lay wax assalamu alaykum di nuy wa daaira bi di nuy seigne abdourahman mi nga xamne yaakaana ni mom lay ko tuddé wax de yalla ñu koy nuy ci lool da ko ci ndokel wax de yalla rafet na lool ñu tuddé lako ndax sa taxaway baana ci gamu yi am ñu fi ñëw dañ fi dajé ak yow kon tuddé giñ la ko tuddé noon waaju ci kasso ñoo ndaw bi ñi ngi seen nuyu baax baax ñi ngi seen ndokel nak da xamne yelo ngo watawone li koy tuddé par sa taxaway ci keub bi mom baxna da naka jël ñukoy jaar dang koy défé da ñing koy défé ñepp xam nañ ko taxaway bu baax la yalla yalla dëgëral la ci li lay ndokkel nak ci tuubi ah yalla may la ci ndam baax baax te yagal koy tuddé fa tabarakallah xamna ni xawnaay guddi te jankat bi ñewugul te señ bi wara gam bi ñewugul waaw way kaddu yu barke lo rek lay do ndax ki wara gam mom bu ñewé dañ xamné gam dañ xamné gam na ki wara jang it bu ñewé dañ xamné jangal tay ñaar yu mo jëpp so yeen ci ci jëpp ñambaax la rek ak kaddu yu rafet waaw kaddu yu masla la ak kaddu yu rafetal lo rek la fa tabarakallah ñu ngi nuyu wa daayira bu baax baax ci seen taxway bi ndax tante bi ko tante genné keñu wacc na li ñewul bu tante bi to joxe sa halal yalla ñor na la yoonte bi ñor na la soori ñor na la lool nak yalla rek tax yaakar na ne ndax lu ni li ke dama bayam mo do ko def yalla tax yalla yalla fay len ko seen tax way it bax na lool waye na ngeen gën ko yok gëna do ben gëna bolo gëna hand gëna deggo gëna tapi xol yi xamni ku jëm ci yalla sa xol dafa wara tapi wu yeen ñepp bu ngeen ande jëm ci yalla mbolo bi yeen ma ne ngeen di dox to mbolo bi yelma ne bu ñande jëm ci yalla lu ñafa am na ñoo xamne luñu takka takka yalla dootul seet lolu da na seet mbolo bi yelma ne bi rek ñu ñaar ag ñu ci yalla kon mbolo mo moy yelma ne waye bu ñane tapi xol nak yelma ne ci gëna bari waye mbolo mu takale ko ki yaw fele
bokkuñ luñ bëgg yeen maane yalla fu mëna wacc kon bu ko defé ngeen boolo boole seen xol yi bu len xam ki murid la ki ci yalla ñi ñepp ci yalla ngeen jëm rek waaw dekk dekk su reey day bari yoon waaw dekk su reey day bari yoon fim ni benn kuy dem Dakar te ku nekk bo dem ba Dakar ay xamne ki defam joge ko la ñew Dakar man defam joge ko la joge xam fa nga joge ko ki joge ko Fatick ki ci Guindor ki ndar ki Tamba ki sera fu ne nit boye ko fa jëm Dakar te ku ne bo duggu ak bo ak Dakar day xamne yexi ma lolu yalla yalla yim lolu la mel rek yalla nu la mel kon yeru yoni jëm ci yalla dañu bari mu fa la jëm tidiane bi fa la jëm tidiane bi na fa mëna ñëpp ndax bon tidiane day bari xet yu yobale ci Senegal waaw da na lu bari ñexem wak sa ñu won daw wak ay mari ñom ñëpp ci tidiane lañ kon bo xéro yu mouride yefi ni tidiane qadir lay ni ñom ñëpp ci yalla lañ jëm comme ci yalla lañ jëm nak wax de yalla tapé xol yi hand nek ben jëm ci yalla day bax moto bu ko defé fa tabarakallah taxway bo gis nañ ko fi yalla gëna yok yalla gëna yok bu baaxa baax baax yalla deugalul ko bu baaxa baax bu ko dara yak bu ko yak kat yak bu ko setané yak bu ko lén luy yak mëna yak waaw ndax loolu mo ci li ñëriñ né nit da ngay né ci li ñëriñ né ñëriñ néw da nga coono say né yalla mom lepp lo def ci fay téggu duma téggu ci wala nén téggu ci waaw képp ko mo jëf yalla ta nga jëf bu féké fayu la rek dal na duma ci ñaak ñaak ci jëf ga wala mu nénal la bu yalla taxé nak du la nénal tu duma dal na fay kon jëf ji na yalla rek tax ta fogg na né yalla tax kon ngeen gën jé taxaw xamné gamu gi bu ngeen guté dëkk bi mëna gu fu né bu leen jar lu leen mëna jaral rek dëkk bi dana maggé no ko pénon ndax ki tax ngeen koy def moy rasulullah mom la yalla bëgg téré biñ fay jang moy téré sa ñoo wandaw borom tax non dëkk buñ koy jang bé ko dakk na fa bé ko na fu mu dakk wax ak mu fay dugg barké fay soté ko xewal ak natangé mu fay soté waaw kon bé ko dakk na ci dëkk bi ben woy rek buñ fi jangon bé ko dakk na fi ben woy rek wa rawat na ñi fay jang ay buntu xat mu jot ñi jang ko fi kon fa tabarakallah lu sant yalla la kon gëram nañ bu baaxa baaxa baax sant nañ bu baaxa baax téw nañ fi nak nañ daan téwé ndek yalla ndek yoonte bi ndek mbokk ndek xarit lo rek tax ñi téw waye xamoon nañ ngantay téw ndax señ daara mi ci ay na law hé bam ñëwé la do sangu do la waaj ndax dama tukki woon te bima ñëw sama kat 23 heures jotna waye mu may ñak ñew ndax man su ma wéyé démé ni señ bi dafay ñew ta musu may xam nga yeen ngantam te ñakku dana am ngant du mako wax kon du yoon du gor du am kal yow nga tudd sa kat nak nelaw nan fa son lolu tax mu may ñi waye xamu na ngant waye musu may ngantam ci sama gam bi bo le gam ko may def mu ko mëna wax dana ñew fu gam fi ba gëna ko fi suma yama gam suma ko waxe dana ñew kon man luma sonu sonu ak luma am ganta da jima ñew na te yalla tax ah baka nit kat bu ngeen sekké dara su bo bu ba man ne lula xam man suma fa suma xasse te ko lu re du mu ba ak su borom baye nak ma xaw na fay ay kon señ bi fa tabarakallah fo fo mo tante dañ fa ñew ndek yalla ndek ko lu re ndek xarit ndek bok te même bu du dara wona yegu ngante ndax biir biiram sa ñew wona rek la mu gëna yaatu ndax señ bi kat biiram fa yaatu lu yaatu gën ko yaal fa gëna bax ndax wa sheikh jumuhi wa askarim wasilatan ila al maarif la wakhum comme yalla ya na mborom comme mbolo mi ya na nak nga yaal ko yewi day bax li ñu wax taal bu yalla taal bo sa nemat mo tak bo sa ni mo tak te nga sa ni mata xam ci tiyabu ñu ne ci taal bi nga bok ha mom biiram sa ñew non rek la soko yaale ya na soko yaatu ya na way yaam ko lol kon sim bi wax deug yalla ñu gëreem nañ sant nañ bu baax baax li ragal na du mu ko defen bu moye gam yi may def man duma faran ben tante parce que du mu mësin xam nga dafa am sama soray bop wala waaw ba gamu tiade passé bu ligi franu ben tante kala gamu leen te mu fay ñaka dem waye bu moye gamu yi franu mu fenen te fos mu gëel nak leer parce que nit mëno manam mëno war mbam war gëlem mu wala mënu may ne fepp di mu ngoo te dama am sama soray bu fuy may doxi wala mu ngo do na mën tax nak na fuy xew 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 am fa dem fa waye bi mu ma ñak ñew fekkuna mo tukki waye tay la ñew te waru mo ñew sax tay wona dem ay fan dem ma ngi won sama dekk bay bo le daw rahman ma ngi won côté bu te wona fa def ay fan ñew na te duma mëna del waye law jarno kon bu ko defé ngantali xam won nañ ko waye fa ñu jema ñew ndek yalla ndek xarit ndek bok
aw comme ni mako waxe rek ko mo sa xam gantam yewi fexel bu xam sa gant aw bañ dala xam gam yag na de bobu ñi ngi kaw wax da jang gam gi mu daan def bobu auto lañ daan luyé kaw ñew ci gam te mu daan jiro mu daan ñax ni bañ ñew ci gam ñew buñ paré ñi gaaw ñi bi acci guddi ndax gam gi 4 avril lay 3 avril buñ xeyé auto warta dawati waye dañ fexé bañ ñibi te lu yeb choono lool te kaw lo mo bu soori dal so señ bi lool mu ko faté ngo kon motax bo xewle fi lu nganta ma buñ sonu sonu dañ dag liñ ne ñew te yalla tax kon gëreem nañu baax sant nañ bu defé xawna guddi te señ abdoulaye nga wara jang ak yeneen kaddu yi ak sa gamu gi kon ñi xamel ko fofu dañ ngay gëreem ñepp assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah